képp ko saxal saa su jullee jullik suba ba pare mu jël kurusam jàng alam nasara 103 téeméer ak ñett nee na ñiy dem marché di nduggi bala ñoo ñëw danañ ko fa jox lu koy njortam ci wàllu alal ci wàllu xaalis. sekkareb alam nasara ku ne alam nasara nag ne wërsëg ku ne alam nasara ne xéewal alam nasara moom uniquement ci wàllu xéewal rek lay dox ci wàllu xaalis ci wàllu koom-koom ci wàllu alal ci wàllu yëkkatiku ndax ñaari aaya yi ëpp doole ci wàllu yëkkatiku benn baa ngi ci alam nasara muy war a fax naa laka dikraka ba ca des muy war a fax naahu makaanan aliyan jombul insha allah daañu ko mën a joxe daañu ko mas a joxe. Amady Ndiaye képp koo xam ne saxal na ginnaaw jullik suba gu ne balaa wax ak nit mu jàng alam nasara 103 boo xëyee suba boo yeewoo bala ngaa wax ak kenn nga jàng alam nasara 103 muy téeméer ak ñett boo jàngee ñett jàng 100 balaa nit ñee dem marché bay dellu si daañu la jox lu kawe sa njort ci wàllu koom-koom secret bii day jombul bari na kilifa yoo xam ne biñ ko déggee jàppoon nañ ne duñ ko ciy wax ndax dafa bokk ci secret yu li ñuy tuddi haut de gamme waaw xam nga tey jii boo demee ci wàllu matériel ci wàllu technologie da ngay dégg ñu naan haut de gamme ñu ne téléphone bi bas gamme la maanaam mooy bu yomb bi nga xam ne sama classe gi moom la ñuy yor wala ñu ne téléphone bi haut de gamme la mooy comme ñi ñoom Amady ak ñoom Diop ak ñoom Matar Samb di yor waaw ñu ne la bu dee boo demee ci Samsung am na S25 S26 bi génn na démb ñu ne loolu de haut de gamme la boo demee ci iPhone ñu ne la 17 Pro Max ñu ne haut de gamme la wala xëy na yeneen marque yi may bañ a tooñ ñu ne yii moom ay bas gamme lañ maanaam ndimbalu njaboot loo am téléphone waaw. léegi nag secret bii ma joxe nag dafa bokk ci secret haut de gamme yi maanaam yi gën a kawe yi nga xam ne kenn du ko caaxaane waaw ndax dafa wax ne képp ko saxal saa su jullee jullik suba ba pare mu jël kurusam jàng alam nasara 103 téeméer ak ñett nee na ñiy dem marché di nduggi bala ñoo ñëw danañ ko fa jox lu koy njortam ci wàllu alal ci wàllu xaalis secret boobu nag képp ku koy defit na nga farataal di saraxe sarax ba ca gënit mooy ceeb ndax bu dee sarax yi ci wàllu wërsëg sarax yi ci ñett lay séddalikoo jóob bu fekkee kaaraange bu fekkee mucc bu fekkee muslaay sarax bi ci gën mooy dugub mooy miil bu fekkee ci wàllu yëkkatiku ci wàllu daraja ci wàllu bayre ci wàllu yokkute ci wàllu succès wala promotion sarax bi ci gën mooy mboq maïs bu fekkee ci wàllu xaalis ci wàllu koom-koom ci wàllu alal wàllu ubbeeku sarax bi ci gën mooy ceeb ñetti sarax yi moom képp ku koy saxal di ko farataal yàlla mën naa def lu bëree kenn du la xamal dara ndax di nga mucc di nga yëkkatiku te di nga am koom-koom kon loolu it bàyyi leen ci xel bu baax xam na solo léegi nag kon mu ne na nga saxal alam nasra nga di ko jàng téeméer ak ñetti yoon saa soo xëyee boo jullee jullik suba ba noppi beneen bi ci topp mu ne bu fekkee da ngaa bëgg ay yére maa leen di jox lu ne nag lu ne waaw secret bii moom pour ku bëgg ay yére yu bari la da ngaa bëgg say yére bari yow ak sa njaboot waaye bëgg ngaa bari yére lool daal bëgg nga lépp lu ñuy sol ci wàllu teraanga ci yére nga am ko ndax mbokk yi duñu xeeb dara ndeysaan man ngaa wax ni ku bëgg a bëri yére defar secret sàngam nga gis ku ne waaye ay yére moom nangam
yàlla xam na ne am na ñoo xam ne li ñu gën a bëgg ci àddina mooy yére yi ñu sol pourtant man mii tolloon naa ci Jóob bi may nekk ci daara ji kër sëriñ Sohaybu Mbàkke ca Daarul Xuddoos xam nga yére boobu tuddoon Daaru Xuddoos te mu daan am rëdd yi yére bi tuddoon Daaru Xuddoos yaa ngi koy xam te mu daan doon niloo doon yére bu tàng amoon naa ci bu bulo boo xam ne 1995 96 97 ba 98 benn boobu rek la waaw yàlla xam na ko boo bëree boo demee bu korite jotee wala tabaski moom lañ lay solal yow dañ lay fàttee maanaam boolewuñ la ci nit ñi parce que yaa ngi ci daara ji di jàng ay wàccaay ak yéreeg yooyu yëpp bokkul ci sa àdduna bu jàllee ñu fóot ko lem ko dencal la yàlla xam na ko da nga dem ba jóge ci daara ji nekk di jàng xam-xam ak yu ni mel boo amee ñaari yére gën ngaa bëri ñett ngay am boo sol ba mu tilim nga sol ba ca des fóot bee denc jamono neex rek ñu am ay armoire am ay batan yu nga xam ne da ngay ubbi sa batan am embrase ci soie doo xam ban yére ngay sol jamono neex rek waaye ñun ñëpp jaar nañ ci doon am problème mu yére man daan naa bind gàllaaj saafara comme ni ko dongo yi di defee daan naa bind saafara ñu di ma weexal ab yére boo xam ne nit ki da koy solo ba mu furi bu wert la woon waaye bu la koy jox day bula nga bindal ko lu metti bu noppee mu weexale la yére booba léeg-léeg mu doon mbasee ganilaa yooya yu njëkk ya waaw waaye da ngay kontaan parce que amoo ko boo ko solee ñëpp naan basee la sol waaw moo tax lépp lu la yomb rek yàlla xam na ne am na ku mu jafe koo xam ne bu ne woon ngee ji jot waaw léegi nag koo xam ne dafa bëgg suñu boroom may ko ay yére yu bari da ngay bind alam nasra ba'da kullu aaya nga bind suyina linnaasi maanaam boo bindee alam nasra ba ca aaya bu njëkk ba nga bind suyina linnaasi ba mu jeex boo noppee nga wut xeetu tiise yi nga soxla wu ne aw sekkit loolu moom boo ko bëggee demal ca tailleur ba rek waaw demal seeti ñoom Mouhamed Diaw ca Ouest Foire waaw boo demee nga ne ko tiise yi xew daal tiise yi damaa bëgg bu nekk rek may ma ci aw sekkit ama di sekkit moom xanaa xam nga ko sekkit moom ñemewoo ko bañ a xam waaw ama di yow faaw mu yóbbu la mbaddaxun yóbbu la Malem Odar ak Malem ñaani ñu wëndeelu wër Sénégal tuuti ma ne la lii mooy lii dugal la ci àll bi waaw sekkit mooy boo demee ci tailleur yi bu ñuy dagg tiise yi daggit yu ndaw yooyu di wadd ñu di ko dajale di ko def ci mbalit mi loolu mooy sekkit léegi nag boo demee ca tailleur ba tiise bu nekk rek nga wut ci aw sekkit wu bees boo noppee nga boole lépp nag lakk ko ba mu xëm nga def ko ca saafara sa sangoo ko juróom-ñaari fan yow moom xawma looy ñaanati yàlla ci àddina waaye du doon ay yére maanaam façon yére bu nekk da nga ko am façon tiise bu nekk da nga ko am di nga solo ba dootoo xam loo war a sol waaw loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo ku bëgg a bëri yére daal ama di defal secret boobu nga xam ne wax naa ko am na solo lool ci wàllu yére waaw